leen ma ko ñeneen na jàpp ni isa massahu durr aw ba'sa ma talal loxoy yàlla ni ko yàlla maa ngi lay ñaan nangam ak nangam ak nangam mu mel ni alxuraan daal léegi njariñ li ko yàlla taxoon mu wàcce dañ koo taxdiid dañ koo limité si julli juróomi ci ñaani mu mel ni buñ mu laaxasa daal mel ni alxuraan dafa amul benn solution ci lii xew ci réew mi te ankay ndax moo wàcc ngir saafara lool kon mbokk yi war nañoo xam ne lépp luy muskila ci biiri mujtamaa bi alxuraan indil na ko solution jamono ji ñu ne rey yi bëri na njaaloo yi bëri na jikko yu bëri na te jikko yi day mel ni alxuraan da koo leeraloon te nan ko leeraloon fekkoon noonu lañ ko jàppee benn société du am benn problème waaye nag maal asaf fi mu toll nii jàpp nañ alxuraan rolam mooy rek fa ka anna dawra alqur'ani mahbuusan fi lxafasi laa yatiiru bi janaaxayhi munul def dara moom daal li ñu yaakaar mooy rek dem wàcce kaamil jàng ko julli juróom jàng alxuraan am ñaan alxuraan moo koy tëj te yow mi am problème boo mën a am xamal ni alxuraan indi la solution nu mu ko indee mooy alxuraan dafa teg ay xawaanin ay règlement yoo xam ne naka de bi mu koy teg daa bëggoon mujtamaa bi mu séré bi daa bëggoon mu dox mbokk yi buñ xoolee premièrement ci alxuraan yàlla ni wala yaqtuluuna an-nafsa allati harrama allahu illa bilhaq borom bi daal ni tere naa leen ngeen ni rey bakkan bu mu mën a doon man borom bi subhaanahu wa taala maa ngi àddu si alxuraan tere naa ngeen rey lan moo waral lool yàlla borom bi subhaanahu wa taala keroog bi mu woowee malaayika yi ni leen dama bëggoon a def benn qaalu atajaalu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku dima borom bi ni leen dama bëggoon a def benn xalifa mooy xalifa istimaariya xalifa boo xam ni moom ëpp si suuf lu ko malaaka yi tontu waaye yow borom subhaanahu wa taala xanaa dangaa bëgg def koo xam ni day yàq suuf lañ tey liggéey mooy nekk de rey gu bëre gii xew daa bokk suñu yàq suuf daga suuf su yàqu amul sik sàkka ni dafa dëkkee seenu dund daru sa baax borom bi mu jëmee ba gis ni kat rey gi bëri na mu xam ni lenn mooy solution mooy walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab dani yéen maa ngi leen ni digal ni rey gi bëri na te mujtama boo xam ni rey gi bëri na du avancé pour ma mën a solutionner loolu man alxuraan sama premier règlement mooy ku rey nañ ko rey bi ñu waxee loolu ñu ni maanaam mooy alxuraan waru woon a wax loolu te ankay ndax inna alqur'ana hiya asaddu bina rahfa wa rahma wa mawadda bu yàlla ne ku rey nañ ko rey tekkiwul ni yàlla amul rahma la muy tekk mooy suñu dund gi la bëgg a solutionné ba rey gi jóge fi te mbokk yi bu ñu xoolee xaqiiqi dañuy gis ni dëkk yi nga xam ni rey gi amu fa maanaam dëkk yi nga xam ne dañuy tatbiix dañuy jëfe règlement bii te mooy ku rey ñu rey ko dëkk yooyee neewaana ñu dégg fa ku ñu rey lu mel ni Afghanistan lu mel ni mooy Iran lu mel ni Turquie dëkk yooyu nga xam ne dañuy saxal loi bii mooy alxisaas ku rey ñu rey kon mbokk yi li ñu war di xam mooy bi alxuraan tegee règlement daal ni ku rey nañ ko rey kon première chose bi nga xam ni moom la alxuraan indi ngir lan ngir dund mujtamaa bi mën a baax mooy gis na ni rey gi bëri na mbokk yi te rey gu bëri bu fekkee mujtamaa bi mu société bi ña fay maanaam ñun ñii di afraad ñoo koy dundal ñooy liggéey di financé si biir buñ demee ba ñu rey ñu bañ jeex kañ moo koy dundal kenn du ko dundal ci la yàlla gisee ne kon nañ teg benn xaanuun benn règlement mooy ku rey nañ ko rey lan moo ko waral mooy ngir ñu mën a saafara ngir ñu mën a tëj buntu rey gu bëri gi kon ñu xam bi su day ni ñu xam ni
rey gu bëri gi am ci réew mu ma doon alxuraan indil la ko solution mbokk yi te mooy lan ku rey nañ ko rey lan ma war mu def loolu dafa bëgg a protéger mujtama bi ba rey gu bëri gi day jeex moo tax mu ne te mbokk yi bu ñu xoolee rey dafa nekk lu danger mooy rey doomu aadama ndax borom bi subhaanahu wa taala bi muy wax ci alquran dani wa man xatala nafsan fa ka annama xatala annaasa jamian ku rey benn ku ko rey mel na ni rey nga di ñëpp waaw moo kii kooku nga rey ndax xamoon nga ëllëg lan lay doon man naam mu nekkoon médecin man naa am bu dundoon dina jëy mujtama bi lu bëree loo xam ni rey gi ko rey tax na mun ko def moo tax imam Xurtubi nee na bàkkaaru bu rey kenn nit moo ngi tolloog bàkkaaru rey nit ñu bëri ndax nit kooku nga rey xamoo ëllëg lan lay doon xamoo ko te xamoo ëllëg lan la mënoon a jural mujtama bi xamuñu ko woon kon moo tax rey gu bëri googu ni ñu saafara ko moo tax alxuraan indi li solution lu ko indee tegal ñu xaanuun tegal ñu règlement daal ni ku rey nañ ko rey waxu ko rek ngir soxor waxu ko rek ngir bañ a am yërmande waaye da ko wax ngir bëgg a tëj buntu rey ndax règlement boobu buñ ko tatbiixee buñ ko wéyalee rey dina fa jóge nga xam ni rey gi bu bëree li muy jur si mujtama mooy kenn di amati kóolute kenn di amati sécurité kii liggéeyam du am stable fu waay nekk da ngay bëgg a yàkkamte waat ngir réew mi nga nekk ngir mujtama bi nga nekk amul sécurité te loolu nag bu bëree day jur ay muskila mujtama bi ngir nag ñu tafaadi loolu ngir ñu tafaadi ko li ñuy indi mooy ñu indi ak teb ku rey ñu rey kon première chose mooy dañ xam ne alquran nee na ku rey nañ ko rey da koo wax ngir bëgg a société bi daal di mën a jag nga xam ni kenn du lor kenn kon loolu mooy première chose bi mu mel nag jamono jii toll mbokk yi rey gi bëri na lool te la ko waral xam nañ ni du loo xam ne xel mën na ko nangu te alquran tere na ko ci ay aaya yu wuute xadis tere na ko ci ay aaya yu wuute borom xam-xam yi dañ see waxoon borom bi subhaanahu wa taala nee na wa man xatala muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannam ku rey nit te tay ko bakkanub jullit borom bi nee li ma lay fayee bu ëllëgee mooy safar jahannam waliyaazu billah la ko waral mooy rey xatiir la rey lu danger loo xam ne lu ñu war a mën a fexe ba mujtama bi mooy afraad yi duñ ko def nañ koy defee nag mooy ñu fexe ba teg xaanun bii mooy ku rey ñu rey te loolu bu ñu xoolee réew yi nga xam ne ñoo koy def réew yooyu ñoo seen taux rey moo gën a néew comme réew yi nga xam ni mënoo xëy ñaari fan te déggoo ngeen diw rey na diw ci loo xam ni tegul ci benn yoon kon loolu mooy première chose mbokk yi première chose bi mooy maanaam bi alxuraan xamee ni pour mujtama mën a dox rey gi bëri na te bu rey gi bëree ñi nga xam ne ñoo dëkk si mujtama bi dañuy jeex te buñ jeexee kenn du ma toppatoo mujtama bi mu société bi bi mu xamee loolu kenn kat ku rey nañ ko rey ñaareel point bi teg mooy al muhafaza al amwali fa saraa uqubatu xatli saariq bi alxuraan gisee ni liggéey mooy tax mujtama maa dox bu maa doon te liggéey boobu pour mu dox kii liggéey faaw mu am confiance ci boppam xam ni li muy liggéey mooy alal gi da am sécurité moom mi liggéey nekkul fil xawfi wa zuhri ka buñ bàyyee saarix muy asaraxatu te mooy sàcc masalan ustaz Fall Dangara bu fekkee day liggéey di sonn loolu di liggéey lu mu liggéey ustaz Maxtaar Baar jaar sa ginnaaw jël ko lan lay jur li muy jur mooy boo léegi Fall miy liggéey day taayeel te bu taayelee loolu day delloo mujtama bi ginnaaw Maxtaar mi nga xam ne ku liggéey mu jël ko loolu day tax Maxtaar xelam du ko def ci liggéey moom da jàpp rek moom naa toog rek saa bu ma amee soxla këf kalpe kenn jël saawu kenn jël sa lekk te mbir yooyu buñ ko bàyyee day indil muskila day indil problème mujtama bi muy bi alxaan xameelul mu ni ko léegi képp koo xam ni sàcc nga lu tolloog rubu dinaar nañu dag sa loxo as-saariqu wa-saariqa
faqta'u aydiyakum sàcckat bu góor mbaa bu jigéen bu mu maa doon seen atte mën nañ dagg seen loxo la ka waral mooy ngir bëgg ba sàcci am sàcci moo jeex ci société bi ndax bu si jeexul la muy waral day bëri la muy waral mooy maanaam xam nga Maodo ba nee naa la mooy alxuraan dafa joué ay rôle yoo xam ni buñ ko tatbiixee mujtamaa bi day avancé kon ñàkk giñ ko ñàkk toppatoo moo tax su mujtamaa bi dellu ginnaaw te sàcc ko bëri gi mbokk yi bu bëree mujtamaa bi day problème diram fenn léegi nag ñett dafaa di loolu moo tax ñuy léegi ku sàcc nañu dagg sa loxo li ko waral nekkul sa xor de nekkul iñaan de waaye ngir sécurité ngir sécuriser maanaam mujtamaa bi ba benn yàq lu mel ne sarixa dafa am xam ngeen ne xaalis dafa sax si xol kii liggéey xaalisam tam gis ni amul sécurité da koy naagaloo tey day tax ba liggéey bi du si amati benn solo du si amati benn himma te nag ñun ñëpp buñ jëlee sàcc am sàcc bëgg koo def liggéey kenn du liggéey bu ñëpp jàppee ne moom naa sàcc mooy dox kon kenn du liggéey te mbokk yi bu kenn liggéeyul réew mi ni muy doxee te kat réew mi bu doxul mooy waral mujtamaa bi dellu ginnaaw ngir alxuraan nag bañ lii am lii mi ngir bañ man moo tax mu ne leen ku sàcc nañ dagg loxo bi ngir ren ngir bëgg ñëpp bàyyi sàcc ngir bëgg kii liggéey di liggéey ndax bu liggéeyee mujtamaa bi mën a avancé ci kanam kon nañ xam ni ñaareel point bi alxuraan wax ni ku sàcc nañ dagg loxo bi loolu xukuma bi mooy gouvernement yi bu ko islam tegee tegu ko ngir soxor ci mawaatini mu citoyen waaye da koo teg ngir fexe ba mujtamaa bi daana ñoŋ mooy fu ñuy léegi réew yi mag yi ci avancement ñoo xam ne ñoom di fa mën a àgg te loolu nag li koy waadul lenn lul xaanuun yi ma wax te mooy ku rey nañ ko rey ndax loolu la alxuraan gis ni mooy solution ku sàcc nañ dagg loxo bi loolu la alxuraan gis ni mooy solution buñ ko defee yooyu muskile yi nga xam ne mooy balloo ci rey mu bëri mi muskile yi nga xam ne mooy balloo ci sàcc mu bëri mi buñ defee ñaar yi loolu bu amul lekk kon day mën avancé ci kanam mbokk yi point bi ñetteel bi nga xam ne moom la alxuraan wax ni bokk na si xaanuun ci règlement yi nga xam ni da ko tegal mujtamaa bi ngir bëgg ma avancé mooy nee na góor ñi wala na jigéen ñi di muuru mbokk yi rawatina soxna yi alxuraan nee na nañuy muuru lekkite jigéen ñi ñàkk bu ñu ñàkk a muuru mën naa jural ay muskila mujtamaa mbokk yi jigéen ñi feeñal gi ñuy feeñal seen awra ci biti mën naa jural mujtamaa bi problème yooyu yi si la bokk benn xam ngeen ni jigéen bu fekkee ni ko yàlla bindee li ko sariya wax mu muuru ko te mooy xar kanamam ak ay loxoom muur ko bu génnee ba faatinuha maanaam bu fekkee day bëgg gën a taaram ci mbedd mi ñëpp di ko gis ñëpp di ko xool loolu dafa am lu muy jur ci biir société bi te mooy al unufu diddal mar'a alxuraan nee na boo demee ci suuratul ahzaab borom bi nee na wala taxda'na bil xawli fa yatma'a alladi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa nee na yéen jigéen jullit ñi boo di wax ak góor ñi da ngeen waxtaan ak ñoom ci kàddu bu dëgër seenu kàddu bu leen ko nooyal ndax bu nooyee dafa am ci góor ñi ñoo xam ni seen xol dafa am feebar koo xam ni dañoo am ci jigéen ñi benn faiblesse xam ngeen ne jamono yi li ngeen dégg ci wàllum maanaam siif yu bëri yi xale bu amagul fukki at ñu ni siif nañ ko xale bu amagul kii ñu ni dañoo àgg si kawam mbokk yi loolu bokk na si li ko waral mooy jigéen ñi léegi li ñuy soloo mbokk yi moo baaxul te ñàkk dina ko baax day gës bu yenn góor ñi nga xam ni seen xal bu dafa am feebar te mooy waral lan mooy waral ba góor googu di bëgg di ànd ak soxna si ànd boo xam ne sariya andu si moo xam mu pare rey ko moo xam te loolu lépp li ko waral mbokk yi li ko waral mooy te mooy siif bi ñuy siif jigéen ñi te mooy yenn góor ñi àgg si kaw jigéen ci loo xam ne loolu li ko waral mooy jigéen ñi ni ñuy soloo mbokk yi moo baaxul
boo soloo romb am Pape Diouf moo xam ni wala taala alam na yàlla xam doy na nga romb ko xelam lekk ca yow bu la ko waxee bu la ko waxul dina teg benn rendez-vous boo ko nangulee yi ñaar di ngeen gisee boo leen gisee lay xew xam nañ ko lay xew nag bu xewee du baax mooy tax mu àgg ci yow te baaxul bu paree bu gisul solution da lay rey te loolu lépp ay muskila yoo xam ni moom ci biir mujtama bi nii waa ne ñu xëy suba ba ngoon léegi ñu ci rajo bi ñu ni dëkk sàngam jigéen ga dañ ko bu yàlla rey ko dëkk sàngam dañoo àgg ci kawam xale bi sàngam dañoo àgg ci kawam lan moo waral loolu ba li ko waral mooy seet jigéen ñu bëri leen alxuraan digaloon lañ bàyyi yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniin yudniina alayhinna min jalaabiibihin daalika adnaa an yu'rafna falaa yu'zayna wa kaana Allaahu gafuuran rahiimaa borom dañu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dinaa maa la waxoon wa anzir ashraka al-aqrabiin waxal ñoom Khadija ñoom Aïcha waxal ñoom Ruqayya ñoom Zeynab nee leen dañuy muuru ku jot te boo paree wa nisaa'il mu'miniin woowal jigéenu jullit ñëpp ñu toog nee leen dañuy muuru zaalika adnaa an yu'rafna loolu de moo leen gën a mën a may protège ba kenn du leen jaawale kenn du leen lor du leen muskil kon soxna yi nañuy xam ni muskil ak jamono ji yi ngeen jàkkoonteel si mujtamaa bi te li koy waral mooy ndax borom bi neewoon na leen wala yubdiina zinatahunna illa ma zahara minha seen jëmm soxna seen jëmm yàlla nee na dasa leen nag feeñ mooy xar kanam mi ak tànk yi ndax leneen loolu bu feeñee la muy jur mooy muskila te borom neewoon na wattaqu fitna laa tusibanna alladina zalamu minkum xaassa fitna bi mooy li ma wax sànq te fitna boobu mbokk yi bu amee ki ko def ak ki ko def yépp mujtamaa bi la ñuy jural problème ginnaaw alxuraan xam na loolu te bëggul mujtamaa bi am problème moo tax mu ne yéen soxna di leen muuru gu jot ngir bañ a jural mujtamaa bi problème ndax bu loolu amul muskil day am mu mel ni léegi nag jàpp nañu muuraay googu day naar la ku mel ni Zeynaba bu muuroo ñu ni ko xanaa ab ibaadu nga wala xanaa da ngay téñ wala yow am meen nga jàpp nañu muuru moom ñen ko war a mën a moom te alxuraan dafa wax ci nasul quraan yi bu leer nañ ñi yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniin yudniina alayhinna min jalaabiibihinna na soxla yi di muuru seeni awra yi nañ koy nëbb buñ ko génnee baaxu si mujtamaa bi la mu indi mujtamaa dara baaxu si al mar'atu bi tabiatiha wa maxluqatiha fa innaha jazzaaba bu ko góor gisee la muy yëg si moom borom bi subhaanahu wa taala ndax boo demee ci xadiis wax na ni iblis dani góor ak jigéen saa bu ñu wékkee si benn barab man iblis maa leen ñetteel te bu ma leen ñetteelee ku sa nekk naa da si yow kattan goo xam ni bu sa borom di àgg ci yow doo ko yëg da ngay pare xam ni def nga lu yàlla bëggul pare xam ni def nga ayib def nga musiba te musiba boobu mooy waral problème yi musiba boobu mooy waral ci fitna bi ci biir mujtamaa bi ginnaaw loolu baaxul ginnaaw loolu bu amee day waral mujtamaa bi dellu ginnaaw te alxuraan dafa ñëw ngir bëgg mujtamaa bi dem ci kanam moo tax mun yéen soxna leen muuraay gu jot muuraay goo xam leen ne alxuraan moo leen ko digal digal leen ko ngir seen diine waaye digal leen ko ngir bëgg mujtamaa bi ñu nekk mën a avancé dem ci kanam te xam ngeen ni almar'atu hiya al-labna al-ula almar'a hiya ummul madrasa iza salahat salaha al-mujtama wa iza fasadat fal aksu bi sahih fal mujtama ala safak al-halal wal iyaazu billah kon ñetteelu point bi ginnaaw bi Alxuraan ne ku rey nañ ko rey bi mu ne ku sàcc nañ dagg loxoom ñetteelu mooy gani soxna yi nañuy muuru ngir ñu bañ a jural mujtama bi problème ndax buñ ko defal mujtama bi dong mooy am problème waaye mbokk yi
poème ñetteel bi nga xam ne moom la alxuraan teg ni gis na ni bu fekkee dañ koo bàyyi dañ koo négliger day dural mu tax problème mooy alfawaxis lu mel ni njaaloo lu mel ni alliwaat mbokk yi jamono ji dafa mel ni njaaloo ab aada la mbokk yi jamono ji njaaloo dafa tasaaroo ci mujtamaa bi bu njëkkoon soxna bu ko lool mu saana dal mën naa toog ci kër gi ay weer du génn ngir rus ngir am gàcce jamono ji toll ngay gis koo xam ni ni mu amee doom sariya reconnaître ko da koy feeñal soxna soo xam ne dafa njaaloo ba pare jëlee sa ëmb di ko feeñal te léegi da koy wane carrément allahu akbar te borom bi waxoon ni